mbokki internet yi ngir ngeen di man di jot vidéo yi bàyyeekoo fii ci Morolan TV dangay bës fii ñu bind s'abonner boo noppee teg ci cloche bi. Morolan TV, la chaîne de toute l'actualité nationale et internationale en temps réel. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Allahu akbar kabira alhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Allahu akbar. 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 Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضع للأنعام فيها فاكهة والأنعام ذات الأكمام والغبة العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان. خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان. رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان. مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء
ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار منزعات في البحر كالظلام فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد الله أكبر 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 بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين والضحى والليل إذا سجى ما ذاك ربك وما صلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم السلام عليكم ورحمة الله yow du yow yàlla la de yàlla musal ba ci tege wa atiftu boobu ñoom ñu ngi topp saytaan ak guddi ak bëccëg ñu ngi delluwaat nag ci koor gi ayuha naas yéen mbokk yi ñun mbokk yi badro na ngeen gaawe ila fi'lil ma'murat ci jëf bi nga xam ne yàlla ngi ko sant allati mooy jëf ga mu aj aw jabaha war na mooy lan wax ri joo génne leen sadaxatul fitru muurum koor mooy muddum koor bu ngeen koy génne wax tey doo na ngeen farlu fi ihraajaha ci génne ko wal takun min qaaliti amwalikum wa atyabiha wa axalla makasibukum wa azabaha na ngeen ko génne ci li nga xam ne lu sell la
waaw nga génn ko ci lu sell loo xam ne yow yaa ko ñàkk xan kulli sa'irin wa kabirin wa jalil wa xaxirin ndaw bi nekk ci kër gi mag mi ci kër gi màggat ba ci kër ga kaxe bu ci kër ga wa mimman tajibu alaykum nafahatun wa talzubukum mu'anatun min rijalikum wa nisaikum wa abidikum wa ibaikum fa innaha insha allahu kafaratu li zunubikum yow mi rangoo dépasse kër gi nga ne yaa yor dépasse bi nga di ko joxe maa ngi lay bàyyiloo xel yi sa bàyyi yaa ko bàyyi bi ngay yor yaa ko war a génneel sa ndey yaa ko war a génneel sa doom yi yaa ko war a génneel say jabar yaa ko war a génneel ndax yaa yor dépasse bi waaw su ko defee mag ñeeg ndaw ñeeg jaam yeeg jigéen yeeg jëbër yeeg ñoom ñëpp yaa leen war a génneel ñu ne lan mooy njëriñu mu ne kafaaratu li zunubi bi daf leen di effacer seen bàkkaar kafaara boobu effacer lay firi daf leen di effacer li zunubi comme ñeen seen bàkkaar wasilatu li qabuli siyaamukum mooy yéegal seen koor ci sunu borom tabaraka wa taala fii joxagoo muddul koor muddul koor nee na sa koor demagul mu ngi ci asmaanu premier zakatul fitr sunnatul muakkadatu sunna la bu ñu feddli wa faidatuha njëriñam bokk rek njëriñam tutxiru saaimu min baadi asyaai wal ata mooy laabal sa koor ci njuumte yu ndaw yi nga juum ci biir koor gi te yëguloo ko ak yi nga yëpp mujj koor gi mooy tax yooyu yàlla baal la ko wa hadir takabaha isna as-sawmi li nga xam ne toggoo ko ci biir koor gi waaw bokk na ci njëriñam tam aghna'ul masaakin nga fexe woobal miskin yi ñi nga xam ne dañuy laajte ci bisu iid bi nga fexe bañ a jóg di laajte ci bis ba moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ahnu an zulli suali fi dhalika al yawma tajibu al muslimu hurrun abidun zakara aw unza nee na na ngeen woomal miskin yi ci toroxte ñuy wóor ci laaj ci bis bi ndax ñoom dañu am kër dañuy korité comme yow ni ngay korité waaw kon nag nañ ci góorgóorlu ñu ne wax lan mooy mudd sax mu ne wax ya saahun àndaar la ñu ne ban àndaar mu ne li kulli saxli saxsin ñeel na bépp julit bépp jëb wasaahu àndaar gi ci jamono sidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama huwa arba'u abdaan ñeenti loxoy Muhammad ba muy ñeenti yoon loolu nag dem nañu ba jamono tey ñu xiyaas ko seet ne xam na taadiru saa'i bi kilo ni wala nekk ñaari kilo wala aw bi kilo wa zamanina gram wala 1 kilo 800 grammes waaye def ñaari kilo benn yet mu yoppal la nga bañ a nekk di xayaas boo ko defee rek yaa ngi koy def na minal ursi bu fekkee ceeb moo fa ëpp wal xubub wala bu fekkee dugub la yooyu juusu dagan na rek ihraajo ko génne ko qiimatu zalika minal fiddati dagan na nga génne ko ci maanaam xaalis kilo ceeb bi ñaata lay jar nga génne ko dugub gi kilo ñaata lay jar nga génne ko ci loolu kama yi juusu ihraajo bi yawmin aw yawmayni boo ko mënee génn balaa bisu tey jot benn fan wala yow may ñaari fan li yumkinul masaakin an yastaidul id insha allah yal na yàlla may ba déwén ak jàmm yal na yàlla defal satra ñu jàng fatiha salatul fatiha ñu def ko hadiya sayyidina Muhammad yàlla may ñu jàmm ci barke sahru ramadan bi ñu jàng fatiha salatul fatiha bismillah amin أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله من قدامنا بسم الله من ورائنا بسم الله من فوقنا بسم الله من تحتنا بسم الله عن أيماننا بسم الله عن سمائلنا يا سيدنا يا مولانا فاستجب دعانا واعطنا سؤلنا فوجعنا بالقوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين اللهم نور به قلوبنا ونور به قبورنا ونور به صدورنا ونور به سراجنا برحمتك يا أرحم الراحمين آمين يا رب العالمين اللهم نجنا به من دين القبر وظلمة آمين يا رب العالمين اللهم نجنا به من عذاب القبر وصدته اللهم نجنا من سؤال القبر اللهم ربنا تقبل منا صلاتنا اللهم ربنا تقبل منا صلاتنا
وصيامنا وركوعنا وسجودنا وطاعاتنا وصدقاتنا وزكاتنا وسائر أعمالنا من طاعتك برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين اللهم أتمنا من طعام أهل الجنة آمين يا رب العالمين اللهم اركبنا من ركب أهل الجنة آمين يا رب العالمين اللهم اجعل جيراننا من جيران أهل الجنة آمين يا رب العالمين اللهم سوينا من أولي العين مع الذين أنعم عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا إنك على كل شيء قدير اللهم إنا نسألك خيرا بلا بلاء وعملا بلا رياء ودنيا بلا حواء ومغفرة بلا حساب وتوبة بلا رجوع وشهادة بلا مرء إنك على سبيل عليم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أخلق والخاتم لما سبق الناس العاقب لك كنز الأعظم إفادتك منك إليك يا تنور متلسم يا نور تنورت بالنور والنور في نور نورك يا نور رحسة ساعة بفحصة أحوصي كتر سكاد سحت عطرفة ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله يا قادر ومقدار العظيم سيدنا محمد رسول الله عليه السلام الله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. mbokki internet yi ngir ngeen di man di jot vidéo yi bàyyeekoo fii ci Morolan TV dangay bës fii ñu bind s'abonner boo noppee teg ci cloche bi. Morolan TV, la chaîne de toute l'actualité nationale et internationale en temps réel.